ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu mbokk Sénégal yëpp di leen ziar Pape Lay Ndiaye bu Tëngéej jor reeni kumbam làmbandoo yi may wax ci jamono bi actualité fu mu toll ci réew mi Sénégal bi fu mu toll ci diggante état ak Ousmane Sonko muy le président de la République maa ngi lay ñaan solennellement Ousmane Sonko loo ci man nga def ci nga libéré ko mu dellu ci njabootam. ma suma wax sax ci diggante problème Sonko ak Macky Sall maa ngi si soog a àddu tey jii si biir loolu nag ki xam ne mooy Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne ku spécial la am na ñoo xam ne seen wàll dafa nekk si wàllu àdduna wàllu politique mais moom wàllam nekkul ci wàllu politique loolu il faut Sénégalais xam ko parce que moo waral bi muy door ci problème ak moom Adji Sarr affaire rivière boobu. coow naa si guddi coow naa si bëccëg ñëpp ne maa da nga faral Ousmane Sonko ma ne leen faral Ousmane Sonko parce que dafa am lu ma yàlla wan ci moom ma ne leen Ousmane Sonko deful benn viol ku nekk ma wax ak moom kon loolu yàlla dana ko doon avertir nag parce que am na ñoo xam ne ñu bokk si kuréeli suñu borom moo war nag yàlla doon ko avertir ka cax ko mais nag peut-être comprendre woon loolu parce que milieu politique du milieu am moo waral bi mu demee tamit xol yëpp. nit dugg si xol Sonko Sénégal bëccëg suba ngoon Sonko ngay dégg mais loolu du mission moo waral nag bu demee nag ba ca war a cëppaandaw ko natt bi il faut mu dal ko soit que feebar na nekk urgence soit que dafay génne wala mu dem rek ñaar yooyu rek kaa fi am fi mu nekk tey jii Macky Sall le président dama lay demander nga libérer Ousmane Sonko. ëllëg nag ginnaaw suba lii xew mbiri suñu borom la wante yàlla pare na démb kon nag si biir loolu nag ma lay ñaan le président de la République loo si man nga rek nga libérer Ousmane Sonko njabootam Sénégal coow na nañ si coow li parce que réew mi fi mu toll Sénégal sax dafa dem ba dafa yàqu mais dañu mel ni duñu ay jullit ay yéefar nañu nit ki dafay feebar nit ki toll benn dimension bi ñu bari dañuy bëgg saa mu dee. te loolu du àdduna moo waral suñu réew mi metti parce que tamit malgré que lépp dañ ko wékk ci politiciens yi mais yëpp dafa nekk ci base bi ci kër yi la parce que xol yi ñoo àndul te yàlla bëtam mooy xolu nit bu ñu demee rek ba kër yi jaxasoo réew mi jaxasoo nit ñi ci boppam ñoo óolatul kenn ñoo yéenewul kenn jàmm looloo waral réew mi metti moo waral nag dafay yéeg ba ci état ñu naan état fekk na nag ci base bi la. kon nag loolu nañ delloo yëpp si borom bi xam ne àdduna yàggul àdduna dafay jeex na ba pare kon nag Macky Sall maa ngi lay ñaan loolu Papa Lay Ndiaye bu Tëngéej jor reeni kumbam làmb ndoy nga libéré Ousmane Sonko mu dellu si njabootam ginnaaw suba lii xew yàlla xam parce que dafa am ñoo xam ne dañu bokk si kuréel yoo xam ne suñu borom ñoo leen baaxee comme comme sama xarit muy Ndiawa Touré nekkoon maire ville de Rufisque ñu ànd lu yàgg sëñ Mansour dara ka daa wax naka Ndiawa Touré yow politique du sa wàll ñëwal fii histoire nga toog sama wet nga di ma wéttali mu continuer ci politique bi moo tax yàggu si bi mu demee ba ñu folli ka ci maire may nekk ak moom këram mu ne ma jamono bii dama bëggatul dara jamono bii Macky Sall buy falu ci Sénégal sax man yàlla bu ma fi fekk wallaahi azim barka yonante bi loolu dama wax ma ne est-ce que mais noonu la demee Macky avant mu laa falu Ndiawa Touré génne na àdduna loolu nag beneen mbir la kon nag nañuy rafetal yëpp xam ne àdduna ñu ñëpp dañuy dee man sama jëmm ji fi ma toll nii wax naa ko waxaat naa ko du wallaahi azim du benn du ñaar man su ma sañoon ñan sama borom jël ba sax yóbbu sama pas-pas ma génne àdduna man fii jamono bi ñu toll wallaahi azim parce que li may gis ak nii mel wallaahi azim ku si yàlla baaxee ba say bàkkaar mu deñ na la suñu borom yóbbu nga yóbbu sa pas-pas génn àdduna dem noppalaku li may wax nag dama ko wax nag sama xol yàgg naa ko wax nag ay doomi Sénégal ay nit man damaa doyal ci àdduna fi mu nekk nii da ngay jikko yu bon yi jikko yu yàqu yi kon maa ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf